تاب للممرك الأوطان باغنا ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ku mën a bëgg asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh yéen ñi safo seen site Baol Média TV tey fii ñu ngi ci surna xasaayit bi waaye itam ànd ak ñi nga xamante ni moo di daayira Makaarimul Axlaaq bu sëñ Abdou Karim Mbacké waaye itam bu Touba Refane ñu def seen digisement yu am solo yi waaye itam yu taaru yi yu rafet yi ñëw jàpp ci bés bi yaakaar naa ne suba bu léegi bañ dikkee bu léegi ku xool digisement yi ni mu ñëwoon ak ni muy demee ne nga xam ne am na changement waaye itam gis nañu baax seen postef ci liggéey bi tey jii ñoo ànd ak seen délégation bu am solo bi waaye itam seen njiit Modou Diop ànd ak ki nga xamante ni itam moo di Modou Yad waaye itam kenn du ñuy dégg daal kaddu gi Serigne Modou li nga xamante ni moo di yéeg-yéegam ci bés bi ak ni mu fi dikkee ak délégation bi mu àndat sëñ Modou siyaar nañ la. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi nu nuyoo mbokki site internet yëpp ñi nga xamante ni ñoo feete wandoo bitim réew ak ci biir réew mi ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa san di am kontaante bu baax a baax ci liggéey ab Seexul Xadim bi nga xamante ni moom la nu woote woon ñu yéeg si fi ànd ak kuréel daayira Makaarimul Axlaaq bu Touba Refane ndax man du ma wax ci sama kaddu jawriñ laay waxee kaddu jawriñ Njaga Seen ndax teewu fi man maa ko fi teewal malang ak jawriñ Awa Jon mu ngi nii moo jiite mbirum soxna yi ak jawriñ Coro Diouf soxna Magat Thiaw mu ngi ci ak mboolem membre yi nga xamante ni waa daayira Makaarimul Axlaaq ñëpp rek teew nañu bu baax ñi teewut itam amoon nañu yéenay teew waaye dañuy wax ne daa xaw a tombeek xat-xat yi kon dañu ciy sant sunu borom bu baax a baax waaye li tax itam lii ñu kontaan ci ndax liggéeyam Serigne Touba ki la ci woo moo la bëgg a dimbali kon ñun bi ñuy ñëw ci suba suñuy yeere setoon na lool neexoon a xool lool waaye nii ñu ñibbee itam wax dëgg leer nañu ne bu ñu demee ku ci amul omo wala madaar du neexal lijjanti kon loolu ak sant la bu loolu weesoo nag dañuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndandoon ca suba bu léegi ci liggéey bi ndax toogunu benn yoon toqiwunu benn yoon fu ne nii rek ñu ne acca doyloo ma ci fépp nag doyloo ma ci lépp kon dañu ci sant bu baax a baax ba tey ñuy lancé rek ba tey benn programme boo xamante ni mu ngi ci kanamu daayira Makaarimul Axlaaq Touba Refane muy seen siyaar individuellement bi nga xamante ni jàpp nañu ko le 13 décembre incha allah mu tombeek dimanche ab tey bii bu del siwaat incha allah képp koo xamante ni am nga yéene dem ca rek paas yi 5000 la boo ñëwee marché ci Modou Diop mën na laa bin wala nga dem ci Ibrahima Ndour mën na laa bin bu fekkente ne Ndakaar ngay jóge itam boo jokkoo ak jawriñ Abdou Baaxe mën na laa bin kon ñu ngi ci fàttali ñëpp rek di ci jiital suñu bopp bu defee ñuy gàttal suñu kaddu foofu ñu jox jawriñ Awa Jon soxna Magat Thiaw moom itam mu ngi ci ndax da di membre boo xamante ni ci daayira bi kenn la ci ndax ñun ñii di wax ak yéen nii moo nu jiitu ci liggéey bi waaye xeebu nu ci jigéen côté lépp loo xamante ni war nañu koo waxee bu nu ko ci waxee danaan nu ngeen ko defee baax na mu doon nit koo xamante ni dafa oyof wàcce boppam bàyyi nu ci kanam te teexul itam bàyyi lekkuwul ndax jiite nanu bu noppi te danoo koo jiite bu noppi te jiitulunu kon loolu dana ko ciy jaajëfal bu baax a baax moo ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndandoon ci bopp bi muy ñu fekk leen ci ñu yoroon liggéey bi ku ci mel ni moom jawriñ Magat Thiaw ak jawriñ Marème Diouf jawriñ ak jawriñ Alaaji Fay jawriñ Mbay Seen bu ci Ibrahima Ndour jawriñ Mbay Seen ak jawriñ Omar Fay jawriñ Maam Jaara Jon xel day fatu bu nu limee daal mën nanoo jum ak bu ci soxna Galas Ndaw ndax maa ngi ko bëggoon a fàtte ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jiite woon liggéey bi bu mu egsi fii wax dëgg am nañu kontaante bu baax te sant nañu leen ci itam bu baax a baax ndax liggéey bi bu sooxee ci ñun ñii la sooxe waaye ñoom defar nañu ko bu mu muxtaare wu kon ñun dañuy ñëw rek egli nanu wàcce foofu sunu kaddu rek ndax ñu ngi guddal bu defee ñu jox ku ci mel ni jawriñ Awa Jon bu paree jox soxna Magat Thiaw jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatulahi taala kooku moo doonoon Modou di waxe ci kaddu ak jawriñ waaye itam muy kaddu yi am solo yoo xamante ni yëkkati na ko
jalale ko ci li nga xamante ni moo di site internet yi waaye itam ak mboolem ñi safoo daayira Makarimal Akhlaq bii ci Touba Refane su ko tegee itam du ñuy tegtal jawriñu jigéen ji mooy soxna Awa Dione soxna Awa siyaar nañ la ak sa yëg-yëg ci bés bi ak say kaddu yu rafet. asalaamaaleykum waa Baol Média Production maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di nuyu bu baax tamit ñi ma àndal si bés bi waa daayira Makarimal Akhlaq maa ngi leen sant bu baax si taxawaay bi suba ba tey ñoo ngi si liggéey bi tooguñu benn yoon bés bi nag kontaan nañ si trop kontaan nañ si ndax ku la woo si bésam ba wóolu la jox la liggéey nga tamit loolu ak mbégte rek la dañ see kontaan bu bëggee dee waaw. waaw itam ku ne bésu kuréel waaye itam bésu xasaayid xam ne sëñ Touba moo ko bin waaye itam surtout sëñ Touba bi ngeen àndal muy sëñ Abdou Karim dafa am doole lool ci Touba Refane waaye itam muy daara Makarimal Akhlaq itam xam nañu bu baax postefam ci Touba Refane comme ni ko jawriñ moo du waxee man mi mën naa ko fetli ban yëg ngeen am li nga xamante moo di membre yi ndaw yi ci daayira bi loolu lan ngeen leen di ñaax. xanaa di leen ñaax rek ñu yokk Pastef bi gën a góorgóorlu rek te xam ne liggéey bi moom lu waay def rek sa bopp la waa gën a góorgóorlu bu baax tamit yokk taxawaay yi waaw. aywa jërëjëf yaakaar naa kaddu yi am na solo waaye itam gàtt na su ko defee itam duñu teg daal li nga xamante moo di jawri kii nga xamante ni moo di suñu mbokk waaye itam suñu xarit di kenn ci jawriñ yi muy soxna Magat siyaar nañ la ci bés bi waaye itam sa kaddu ci bés yi ak itam sa yëg-yëg bi nga xamante ni moom nga ànd ak sa mbokki taalibe yi. asalaamaaleykum waa Baol Média Production ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziara di leen baalu àq te di leen baalu àq bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax tamit taxawaay bi gis nañ ko rafet na lool macha allah. di nuyu sama mbokku taalibe yëpp muy soxna yi di yaay faal yeeg baay faal ñëpp bàyyiwuñu kenn di am mbégte contentement bu baax a baax ci bés bi di ñaan yàlla lépp lu fi waaye def rek yal na ko yàlla fay xolam ci barke borom Touba ñu ngi ziar ñëpp bu baax a baax. soxna Magat lan ngay yeggee ñaax li nga xamante ni moo di mbokki taalibe yi waaye itam bés yu mel nii ci Touba Refane bés bu ñu fi mës a organiser rek woo nañu li nga xamante moo di taalibe sëñ Abdou Karim ban yëg-yëg nga am foofu. waaw dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax ne nit moom bu la yëgee rek delloo ko li mu la jox mooy yoon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaax sama mbokki taal bi tamit ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax xam ne liggéey sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax di am contentement tamit ci bés bi di ñaan yàlla yóbbuwaat ñu ci ay at ba ñu fekk ko te tal ko année bu ñëw tamit yàlla def xéwal sutura jàmm ak salaam daal kontaan nañ ci bu baax a baax macha allah. jërëjëf soxna Magat kaddu yi am solo yooyu nga yëkkati tegtal ko li nga xamante ne moo di waa site internet yi waaye itam waa Baol Média TV yëpp mbokk yi lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ni moo di surna xasaayid yi waaye itam waxaat yàqut ay wax kon du ñuy delloo kaddu gi Modou jawriñ ji mooy yëkkati kaddu jawriñ bu léegi Modou siyaar nañ la ci bés bi sa kaddu. waaw damay jéglu bu baax a baax ndax xel day fatu bu defee comme que ñun doon nu fee yónni woon rek ñu taxawaayu fi taxawu jëwriñ Njaga Seen di nit ku am oyofte di nit ku am ak yëg-yëg di nit ku yàlla yar giñ naa ci jëmi yàlla penku laa jublu xëj na liggéey bi moom moo ci jiite moo ci jiitu moo ma ci jiitu itam waaye dama bay ak lépp nga xamante ni bu teewul bu ma teewee rek doy naa ko loolu man mag ci sant bu baax a baax ci sama diggante ak moom ndax mënut woon a ñàkk kon ni nga xamante ni moom laa taxawe nii fii nga xamante ni ñëw naa fi di loo xamante ni. waaw yaakaar naa noonu nga di koy demee nit ku nekk itam jëmi ka ko yéen rek lay taxawee gis nañu baax a baax kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ba xolam tooy waaye itam noonu la yëgeeg du mel ci doomu aadama waaye fa tabarakallahu yal na yàlla barkeelal daayira bi yal na yàlla sam leen yal na yàlla aar leen waaye itam ci doole sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq wa kullu aani wa antum bil xayri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ila liqa maratal uxra ci xasida yi rek